Alaaji Sàppali. waaw ji li. Jamaïcain saf na ba noppi de. ah kenn du ko sàppaleel de kenn du ko sàppaleel moom. waaye macha allah daal yàlla na ko jik yàlla na ko jik yàlla na ko jabar ji jik bu baax a baax a baax. ci barke Seydina. waaw yàlla na koy soxna si jik yàlla na ko soxna si jik yàlla na ko soxna si jik lépp lu ko tëwoon ci àddunaam rek yàlla na jaare fii mu yemb. waaw. Jamaïcain ku ne xam ne ni ci làmb la nekk. du war na baat ku wax dina ko tontu mais xol bi macha allah loolu lépp ñàkkoon jabar la rek ñàkkoon sëy rek la waaye bu sëyee ci kàttanu yàlla tàngoor geeg naqari deret geeg problème yu bari yeeg CNG yeeg yi mu doon attaqué nii yëpp ñàkkoon fu fanaan la waaye bu ko yàlla mayee yooyu yëpp da ciy génn dootu dégg bokk jabar baal bu fanaan ñaari fan waaw. boo doon kàddu yoo koy dénk yan kàddu non yu ma koy dénk amul dara lu ma koy dénk Jamaïcain lépp lu gor di nekk wala góor di nekk na ci bi liggéey jafee liggéey na bi gëm boppam jotee gëm na boppam bi investir jotee mu ngi investir mooy xale bi gën a ndaw ci làmb gëm boppam moo ko àgg fii mu àgg cër bu ko amee moo ko may bopp jiili ak ku mënti doon ci àdduna cër yaa koy may sa bopp muy jiili muy téye micro bi muy caméraman bi muy tëkkatu làmb bi muy ménagère bi muy mbër mi du ku nekk li nga bëgg a doon mën nga ko def sa bopp bu fekkee gëm nga sa bopp yàlla mayul kenn pour kenn jombal leer boppam nit ki fi ngay sa bëgg am fi sa bëgg yem rek fa la lay yàlla di may sa yem sa am fa lay toll waaw boo bëggee lu rëy suñu borom may lu rëy boo jàppee nag ci yow ñu war a ñàkk nga war a toll suñu borom si ñàkk rek lay nat loo woote rek loolu lay wuy si loolu am na solo waaye wolof daf ne oto moom lu mu fees nuyu ma sama yaay xaj non baal mu set nag ma jëm fi nga jëm loolu muy wax dama laaj Mansour Ba ni ko sa relation yaag Fadam ak Bour da ngeen am problème wala ndax ñaari face to face a ngi nii gisuma leen mu wax que ni yëgal nañ leen mais dañ leen a gisul moom relation bu rafet la am ak yéen lan moo def face to face yi gisuñu leen yéen maa leen ëpp ay vidéo yi ma dugal ci combat bi yéen site bi jàmbaar vidéo yi ma dugal ci Modou Lo Siteu man maa leen cëppale gàtt léegi ma dugg 40 vidéo yoo xam ne publié naa ko ci Modou Lo Siteu ñëw ci loolu teewul loolu dox xam nga li problème mooy dafa am programme yoo xam ne nii il faut boo fay dem il faut nga xam noo fay demee programme bi loolu émission entière la suñu mag suñu xarit grand Lamine Samba téye ko boo fay dem bu ñu Mansour invité tamit te horaire ba ñun amuñ fa place sa préféré ñu toog dem lire jeu bi bu ñu paree ñu am lu ñu laay fee loolu rek mais Mansour Ba combat bi man maa koy liggéey boo xoolee combat Reug Reug combat Franc ak kii Bombardier bi ma ci paree daanaka dugg naa ci 50 live yu ma ci def Mansour woowu ma de signature yëpp dem naa mais l'essentiel day am lamb yu mag yoo xam ne boo ciy dem da ngaa war a xam horaire bi nan lay demee nga xam ne boo àggee dinañ la toogal nii nga ci waxee wala nii ñu ngi nii invité nañu TFM maag Bour bi Mansour defee signature am ba pare demuñu mais lépp solo ñu ngi nii dem di ko defe li mooy ñu ngi nii suba TFM lañ jëm maag Bour Gueweul def promotion combat bi jàkkaarloo Lamine Samba kon loolu xam nga du bañam mais lépp lu mu mënti am dañoo toll foo xam ni ci làmb muy Mansour di Baye Ndiaye di ko mënti doon ci làmb fii ñu toll ci làmb jiili gis nga micro yi ñu nekk nii xale yi lu ko gën a mën ñu ngi ñëw wax ji ñuy wax ci làmb xale yi ñu gën a aay ñu ngi ñëw promoteurs yi di tëgg ñoom Gaston ñoo fi nekkoon tey ñoom Baye Ndiaye ak Makan ñoo fi nekk lépp lu waay di nekk day am relève boo ci nekkee bay ci sa waar ba bu ëllëgee boo ci jugee ñu xam ne yow mi li nga nekkoon amuloon na la njëriñ dañoo am ay doom am jabar suñuy doom war a jàng ci école yu baax comme ni seen doom yu jàngee foofu nit da ngay gëm sa bopp nag mooy Mansour Ba man damaa toogoon ci kanam Sénégal ne leen lamb ji mu tëgg amul jaru promotion pour ni amateurs yi ñëw stade waaye jar na promotion ci communication pour yenn sponsors yi taxawoon ñu mën a ñëw xam nga si tam Modou Lo da ngay tëj stade bi nga publicité ko ñàkk ko publicité da nga koy tëj mais l'essentiel li am solo ba am solo mooy promotion wu làmb mooy promotion bi xabtal ki nga xam ne mooy sponsor bi pour mu ñëw jënd combat bi pour visibilité mën a dox mais suba jàmm ci kattanu yàlla maag Bour Gueweul ñu ngi demal ci combat wu Mansour Ba ak ki nga xam ne mooy Modou Lo Siteu ci la ñuy dem TFM pour mën a def promotion bi commencé ko foofu pour première vidéo bu ñu paree jubali Bantamba TV ci ASBK commencé nañ ko ci lépp lamb ji ba mu jeex amul benn vidéo bu ñu dugal. léegi dafa am lu ñu jaaxal mooy face to face bi dafa am Modou Lo Siteu ne Modou Lo jugal taxaw Modou jóg waaye ba mu demee daa tiq tànk Siteu bi te yow moom ku la xam ne observation rek yaa ma ci doy loolu foofu nag non ji xam nga li problème sénégalais yi ñu ngi analyser combat Modou Lo Siteu mais teel na gars yi damay toog ba jàng te di ko xam day analyser combat ba naan lamb gi nii lay demee teel na Modou Lo état de forme boobu mu indi ak Siteu état de forme boobu ñu indi bëree wuñ ko déedéet
dañuy essence ku nekk day nax sama. waaw dernier état de forme bi feeñagul. Modou Lo bu waree bëri si Siteu combat bi des 1 mois 15 jours wala 2 mois kooku état bi mu lay wan état boobu pour état wu contact la lay wan état bi mu war a contacter la wan. Modou Lo état bi mu war a contacter la wan Siteu mu ngi jëm ci état bi nga xam ne da ko war a renforcer masse muscle uti ji lu mu contacter kon kooku loolu mu la wan noonu combat bi des 2 mois yu jege yu manqué kooku mu ngi lay wan état bi nga xam ne moom la war a préparer combat bi ci contact. waaw na nga ko bàyyi xel bu baax. état de non ñaari face to face yëpp li lay wan exemple moom mooy premier face to face état de forme bii la Modou Lo indi woon deuxième face to face état de forme bii la Modou Lo indi bokk na wala bokkul léegi nag noonu mu utee noonu la bii ñëw ci combat bu utee ak ñoom léegi nag ñi analyser lamb dama leen di ñaan leen ñu xaar ba Modou Lo Siteu ba combat bi des 15 jours dugg 10 jours ñu doog koy wax dara. kon open press après open press Modou Lo open press la ñuy signalé après open press Siteu Modou Lo ci la ñuy analyser combat xam nga tax loolu fa la fraîcheur physique di feeñee fa la état de forme di feeñee fa la muscle di feeñee fa la lépp lamb di feeñee. waaw loolu ngeen ko bàyyi xel ko bu baax en général nag nit ñi dañuy teel a analyser lamb te lamb àggul foofu Modou Lo Siteu ñaari état de forme yëpp dafa utee te ku ko ci analyser rek bu lamb ja di nga daanu waaw. yow koo jox favori. Modou Lo mën naa daan Sénégal gépp nga jël favori di ko teg ci kaw kenn li Modou Lo def ci lamb amul ko teg dafa gum ci lamb. day tax tarkindaay mere lan ci lan. ñoom boo joxee favori ci combat am na ci ñoo xamante ne jàpp nañ ni Fadam ak Bour dañoo contre Siteu parce que ni ñuy analyser mais loolu nga joxewaat favori nii. Siteu kan moo koy contre. Siteu fi mu fekk làmb di référence bépp mbër. Siteu ñëw ci làmb fekk fi nekkoon xale bi gën a tuuti ci làmb tey yàlla def ko nii mu ko def kon xanaa da ngaa contre li yàlla def ci doomu aadama ñun ci làmb la ñuy wax contre yu Siteu bu ñu soñoon ay milliards lay fayeeku mooy mbër mi gën a social ci làmb waaye teewul ñu wax baaxu Modou Lo li Modou Lo wane la maa daan Ama Baldé Boy Niang nee na woy ci làmb Siteu du xooli ji Modou Lo li mu mën a de li mu def ba daan Ama Baldé Boy Niang la Siteu du xooli ji pour mën cee daan Modou Lo. kon ñi jàpp ni da ngaa contre Siteu ñu xam ni contre woo ko da ngay joxe sa xalaat ndax yàgg nga ko joxe. damay ñaan yàlla mbëru Sénégal yëpp ñu jéem a mel ni Siteu mën ci sa bopp mën ci say gox mën ci say xarit kooku mbër mu nekk war nga koo reyante pour def ko ci sa morom waaye dañ ñaan la Modou Lo moo am qualité yoo xam ne boo koy wax day mel da nga ko faral. dëgg la Modou. waaw daa jóge ci mbër nekk professionnel il faut ñu jéem a xam kan mooy Modou Lo. non non ñu ko xam bëriwul. nan lañ ko mën a xamee. niñ ko mën a xamee mooy buñ ko xool ci mbër baat bi may tëjee lii rek la te ngeen ko jàpp bu baax mooy Siteu bu mu concentré wu ci roi des arènes bi. waaw Siteu bu fekkee yaa ngi may sitaan bul concentré wu ci roi des arènes bi. jëlal couronne bi Modou Lo yor nga teg ko ne sa ginnaaw concentré wu ci Modou Lo. bul jàpp ne damay daan Modou Lo nekk roi des arènes ñaar yi boo ko indaale doo daan Modou Lo da ngay jël benn bi teg ko ci sa ginnaaw muy couronne bi jël ko nga bàyyi ko ci ginnaaw fixé Modou Lo waaw Modou Lo mooy làmb.